ñëw mu faj aajaati. seetaan ci Serigne Babacar TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy seq ak Serigne Babacar ci waxtaan yoo xam ne dafay jëriñ ñi nga xamante bi moom mooy nit ki ci vie quotidienne Serigne Babacar ñi ngi amaan mbégte contentement bu baax a baax di lay dalalaat di lay bàyyi nga nuyoo ko mbokki internet di lay seetaan. aouzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muxiin wa bika nastain. di nuyu mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di sawar ci di dikkaat ak yéen ci émission yi ñu faral di amee di ko joxe ay njariñ moo xam day jëm ci wàllu tur yàlla moo xam day jëm ci wàllu garab moo xam sax day nekk conseil yoo xam ne daf lay jariñ ci sa vie quotidienne wala tam mu jariñ la ci sa diine yooyu yëpp bu ñu koy def rek pour internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre di mën a gën a jariñu ci xam-xam bi ak laabir geeg yooyu. jërëjëf sëñ Babacar kon wéy leen ñu di ñuy topp ni comme ni ko sëñ Babacar waxee léegi ndax danañ ñëwaat ci yeneen di waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo lay doon mu jëm ci wàllu diine comme ni ñu ko waxee tur yàlla yi nga xam ne ko mën a jëfandikoo sëñ Babacar waxtaan bu tey bi ñu ngi ko nar a fas yéene def ci lan mooy yokku mën yu góor wala ñu waxtaanee d'une manière générale li nga xamante ni mooy mën yu góor bu ñuy waxtaanee lan moo koy yokku dinañ wax ne wàññeeku am na fa est-ce que tey mën nga ñoo waxal exactement lan mooy waral mën yu góor di wàññeeku ndax dañuy seetlu ñu bari ñoo xamante ni bu ñuy faj dañuy ci boole seen faj yi nga xam ne seen mën yu dafa wàññeeku est-ce que góor dana judduwaale mën yu boo xamante ni bi peut-être bariwul wala boog ci ay jëfam ci lay def ba mën yu wàññeeku. waaw xam nga man yi moom dafa bëri la ko mën a wàññi li ci jiitu mooy nga nekk xale di fowee sa bopp maanaam di masturbé wu loolu bëri na góor yoo xam ne loolu moo leen indil problème boobu walla nga manqué nga am carence yenn vitamines yi lu mel ni tey bu fekkee da nga manqué magnésium trop dinay waral sa sperme dem ba wàññeeku lu mel ni tam nga am feebaru infection dana wàññi sa sperme ak hémorroïde yooyu yëpp daf koy wàññi bu ko defee nag ki nga xam ne sperme wàññeeku na dana àgg sax am na ñoo xam ne bu ñu séyoon tey duñu génn dara wala liy génn tuuti lay doon sperme wàññeeku am na ñoo xam ne bu ñu séyoon tey balaa ñu mën a daanu day yàgg parce que seen sperme moo dem ba bëreetul bu ko defee balaa ñu sëy ba daanu dañuy sonn dañuy dem ba sonn ci kaw yu ndaw si te duñu mën a daanu. d'accord tey bu ñu doon wax lan mooy différence entre qualité ak quantité ndax wax nga léegi ne am na ñoo xam ne peut-être bu ñu doon sëy dina yéex a daanu ndax seen mën yi boobu moo bariwul est-ce que qualité bi ak quantité bi dafay compter ndax mën yi bu tuuti dina boromam dina mën a am doom ci li nga xamante bi moom mooy partenaire am wala faaw mu bari mu doog a mën a am doom. waaw xam nga dafa am lu ñuy wax hypospermie dafa am lu ñuy wax hypospermie xam nga am lu ñuy wax sperme maanaam am na ñoo xam ne tey seen sperme dafa bëri ba ëpp am ñoo xam ne dafa néew ba ëpp am ñoo xam ne bëri na waaye amul qualité am ñoo xam ne néew na waaye am na qualité ndax sperme dafa am nombre de millilitres yoo xam ne nit ku bu éjaculé minimum moom la war a am pour mu normal muy 2,5 millilitres léegi nag su fekkee ne dafa gën a ndaw loolu su fekkee dafa gën a ndaw loolu dañuy kontaan dañuy wax ne loolu baaxul waaw comprendre nga non mën na génn sax lu toll noonu ci sperme te spermatozoïde yi mën nañ bañ a normal comprendre nga parce que li ñu soxla ci éjaculation chaque éjaculation bu nekkee lu ëpp 2 millilitres et demi mooy na am au moins 50% yoo xam ne day vivant comprendre nga 35% yoo xam ne day nekk morphologie bu normal quoi maanaam dafay normal parce que mën nañu nekk 50% mën na vivant te du am 35% yoo xam ne ci biir yi vivant dañuy nekk yoo xam ne dañuy mobile quoi du ñu mobile
maanaam duñu normal quoi. d'accord naka la ñuy xàmmee maanaam góor gi nga xam ne dafay éjaculer mu bëgg a xam moom qualité man yow baax na wala baaxut naka la ñuy xàmmee melokaan bii nañu mel ak yooyu noonu. waaw xam nga am na ñoo xam ne tey bu ñu éjaculer woon day mel ni day sëcc comme xetu jën. waaw maanaam comme xetu jën nu mu sëccee xetu jën nu mu mel seen sperme noonu la mel dafa am xet. am ñoo xam ne dafa dem ba seen sperme dafa am couleur bu xaw a jaune xàll boobu normal. am ñoo xam ne seen bos dafa ndoxe ba nga xam ne maanaam day mel ni comme dañ si ajouté ndox. am ñoo xam ne asperme lañu am maanaam bu ñu sëy tuutee génn moins de 5% mooy génn moins de 0,5 millilitres mooy génn wala sax du dara du génn. am ñoo xam ne bu ñu sëyee dem seen maanaam ma éjaculé seen partenaire li ñu éjaculé ci moom lépp dafay tuuruwaat parce que dara baaxul ci ndox bi xam la. am ñoo xam ne seen ndox dafa acide maanaam fi ne bu laalee fenn ci partenaire u ndaw si ci fenn ci yaramu ndaw si rek wala yaramu góor bi nga xam ne sax moo éjaculé day mel lu koy lakk wala mel loo xam ne da nga ci def limon wala eau de javel maanaam ni muy def ci yaram noonu lay def day def tef maanaam day boobu baaxul. am boo xam ne dafay tàng jër ñu am varicocèle en général boobu dañ koy am varicocèle day tàng jër wala am xet boo xam ne maanaam day leer na li xetu infection la xet maanaam bi si boobu am xet su génn xet dafay da nga xam ne lii normal xetu infection la. d'accord léegi ki nga xam ne xaj na moom dafa bëgg dellu si waat li nga xamante ni bii mooy man yow nekkaat ci li nga xamante ni bii moom mooy na mu gën a baaxee maanaam koo xam ne seetlu na ne xeet yi nga wax ni xeet yi nga wax ni que arrivé na ko mu bëggaat man yow delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy normal bi lan nga koy conseillé ci ay lekk wala ci ay naan yoo xamante ni dina ko jëfandikoo. nga xam ne dina ko mën a delluwaat ci fa mu nekkoon. waaw fi ne góor moom bu njëkk da ngaa gis mag ñi paa yi dañ daan yëy gerte lu bëri boo waxee ñoom day maye leer maanaam day joxe maanaam ma olof dafa day rafetal kàddu gerte kemb bu ñu saafagul baax na mel ni ñambi baax na bu ñor bi sax moo gën koko baax na koko ndiir baax na lu mel ni kàdd maanaam reenu kàdd reen bi baax na lu mel ni garab bu ñuy wax sëng la tudd lu gaaw ci defar man yu góor la dolli kàtt kii dolli ko lu mel ni caxat yaa may dégg reen bi même xob bi sax baax na parce que fi ne su ngay mbaam dafa bëgg caxat moo tax mbaam bokk na ci rabu àll yi dàq sëy maanaam caxat fi ne bi muy lekk mooy tax mbaam day mën a sëy waaw yooyu maanaam su ko góor day jëfandikoo dafay dolli sperme yooyu yëpp baax na ak tam bëri di lekk banaan avant ngay sëy soo sëyee ba pare tam dina yokk sa sperme yaa ngi dégg waaw yooyu yëpp baax na. d'accord ñu mujjee laaj yi xam naa entre parenthèse lay doon ci ñenn ñi xam naa dinañ ko soxla est-ce que man yu bu wàññeeku ak faiblesse sexuelle dañu am rapport. exactement loolu laaj bu am solo la fi ne góor bu la gën a baax man mi moo la ëpp kàttan góor gu la gën a baax man mi moo la ëpp kàttan góor ñu bëree bëri dañu am problème mu man yi moo tax ñu néew kàttan ndax néew kàttan dafa nekk ñaar daf ci am boo xam ne sidit bi la maanaam sidit bi moo normal moo bàyyi loolu mag lay dal ku magal ba yaram bi dem ba màgget kooku faiblesse dina ko am parce que sidit bi moo dem ba sonn gis xale boo xam ne ni sëyagul sax am problème mu impuissance fekk ndox bi moo am problème kooku buy faju li mu faju bu fekkee ba maanaam ajuru ci ndox bi rek du gaaw du mën a wér xam nga ma la maanaam nga xam ne fi mu ne jigéen góor gu la gën a baax ndox moo la gën a mën a sëy fi mu ne am na góor yoo xam ne bu ñu sëyoon ba daanu balaa ñu mën sëyaat day yàggaat fekk seen ndox moo bëriwul ndox bi moo amul qualité wala bu ñuy sëy bu ñuy daan ndox bi du sànni du am pression fekk ndox bi moo baaxul mais ndox góor su baaxee dana waral góor bi érection normale dana waral tam bu daanoo mën a amaat érection te du yàgg. d'accord merci beaucoup Serigne Babacar am nañu mbégte contentement bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne seetlu nga ko ñun noonu la ñuy gërëmee aussi bokk
internet yi nga xam ne yéen ñu doon topp di wax rek ngeen continuer di abonné ci seen site bi comme ni ko waxee rek yeneen i surprise mi ngi ñëwaat ngir ñu mën koo ànd ak yéen di leen di jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje suba incha allah. di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati